أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi ñuy seetaan te di ñu seetaan ci seen GMT TV bu Grande Mosquée de Touba ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ñuy am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee gàggantiku nag émission la boo xam ne dañuy déplacé wu dem ci ay boroomi xam-xam di seet benn laaj bu amal solo jullit yi ngir ñu fas ko yéenee laaj boroom xam-xam boobu ngir mu gàggante ñu ci. xam ngeen ne suñu émission yi jàll ñu ngi woon ci laab waaye nag ñi ngi ci weeru saxbaan xam ngeen ne soriwuñ lool weeru ramadaan moo tax tey sunu émission gàggantiku tey dañ koy jëme ci wàllu koor gi. tey jii nag ñu ñëw fii ci Al Azhar ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abdoul Wadoud ngeen miin ko lool ci scène bi ndax boroom xam-xam la di mufti di ànd ak ñun ci liggéey bi saa su nekk. tey jii nag fi lañ ñëw ngir fas ko yéenee jébbal suñuy laaj yi ñu war a gàggantikoo mu jëm ci wàllu koor laaj yi nag ñaari laaj lay doon bi ci njëkk mooy lan mooy koor ci boppam jëmmi koor ak ngëneel li nga xam ne ñaareelu laaj bi mooy ngëneel li nga xam ne mën na koo am ci jullit bi. incha allah kon su ko defee dañuy bokk ànd ak Serigne Cheikhouna jébbal ko suñu kàddu Serigne Cheikhouna asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. sëñ Abdou Lahad noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi nuy topp yëpp ak fu ñu mën di nekk ci àddina si di ñaan koor gi nuy dëgmal tey waxtaane lu ci jëm. ñaan yàlla àggale nu ci ak jàmm akuk tal ñaan yàlla itam defal nu jàppandal ba mu defe ko ni mu ko bëggee ñaan ko itam mu defal nu lim ci diggee ci aw yiw lépp. koor nag nin ko xamee mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàq koor li tàmbalee ci bu fajar jotee baba jant bi di so diggante boobu tam ànd ak yéene ndax bu ànd ak yéene du tax mu tudd koor ñàkk lekk ak ñàkk naan ak lay doon. loolu nag li ciy farata ci lislaam mooy weeru koor moo ciy farata yëmul ci nekk farata rek waaye dafa bokk ci ponk lislaam ci boppam ni julli nekke ponkub lislaam noonu la koor nekke ponkub lislaam moom it kon mënees naa wax ne dayo bi julli am ci lislaam koor am na bu ko jege xëy na julli moom du neex a dendaleek beneen ponk waaye daal daa bokk nekk ay ponk muy weeru koor ci boppam. am nag yeneen koor yoo xam ne àggul ci farata waaye day sunna mooy day loolu dañoo bëgg nit ki bu ko mënee mu def ko lu baax lay doon dana ci amee tuyaaba waaye nag àggul ci nekk farata kon mënees naa wax ne koor kon dëgg-dëgg koor mooy loolu li ciy farata itam mooy koor gi ñuy def ci weeru koor. bu dee ngëneelam nag ngëneelu weeru koor bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne weeru koor ku ko woor ba weeru koor dellusiwaat mu woor ko diggante boobu lu mu fi def ci ay bàkkaar yu ndaw dañ ko koy jéggal bu ko jégguluwul sax bu ko tuubul sax bu jéggulu sax yàlla da koy jéggal xam kon day mel ne koor gi ci boppam moo ko far koor ak moroom ji diggante koor ak moroom ji mu wax ci lu baree bari bokk na ci wax ne sax jëmi weeru koor rek ku ko woor te mu ànd ak ku ngëm te yàlla rek tax ku ko def itam ba tey nee na dañ koy jéggal ay bàkkaaram yu jiitu ak yi mujj sax yu jiitu ak yi mujj mooy yi weesu ak yi ñëwagut sax waaye yooyu yëpp nag lañ ciy dégg mooy yi nga xam ne nekkuñ bàkkaar yu mag li ñu fi bàkkaar yu mag yooyu moom yi ñuy wax naa dañuy fari bàkkaar yi ñuy tuddee yu ndaw ñoom la ñuy far bàkkaar bu mag moom nit da koy tuub wala yàlla jégal ko coobaree boppam rek waaye duñ ne jëf sàngam moo koy far
bu dee koor nag danay far bàkkaar yu ndaw yi. bokk na ci ngëneelu koor it day fu nit di tàggatu jullit da ci tàggatoo ci lu baax ci ay jëf ak ci lu baax ci jikko bi kenn da cee tàggatoo. loolu mënees na koo déggee ci bi yàlla di wax ni mu farataale koor ba mu ko waxee la mu ko tëjee mooy ndax ngeen man caa jëlee ak ragal yàlla ak moytu yàlla. te ragal yàlla ak moytu yàlla niñ koy firee dañ naan mooy rek di def ndigal yi di bàyyi tere yi. kon koor dañ cee day fuñ mën a tàggatoo ba mën a tàmmu def ndigal yi te mooy def lu baax kon rek man cee tàggatoo ba mën a tàmm itam bàyyi tere yi te mooy kon rek bàyyi lu bon. loolu di lu am solo kon ci nit ndax day mel ne rek xeetu lu ñuy tuddee xeetu camp la loo xam ne at mi bu jotee dañuy am diggante boo xam ne dañ ci tàggatu ba bu ñu fa jógee li des ci at mi itam lañ fa doon tàggatoo nu mën ko yóbbaale mu mën a dëkk ak nun mën a taxoo ak def lu baax mën a sax itam ci moytu safaan moytu lu bon te ñaar yooyu rek la ñuy buñ ko boolee mooy tudd ragal yàlla wala moytu yàlla bu fekkee ak ngëm ànd na ci. kon yooyu yëpp ci ngëneeli koor la bokk rawatina weeru koor yi nga xam ne moom moo ciy farata. yeneen koor yi dul farata it ñoom it danañ amaale ngëneel yooyu ndax moom it dañ ci tàggatuwaale ndax koor nit bu wooree ci lay gën a mën a moome bakkanam ci lay gën a mënale bakkanam dara ndax bakkan buy mënal dara nit lu ci bari mooy bu fekkee nit ki dafa am cawarte am doole te loolu lekk moo koy may. nit ki bu lekkee mën na ko yóbbu ay nelaw bu dul loolu itam mën naa jeex ci bànneex ci moom. bu fekkee nag xiif na loolee day néew doole moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi muy dénk ndaw ñi waxambaane yi te ci wax ne ku ci toll ci war a denc bu ko mënee na denc bu fekkee mënu ko nag ne bari lu muy woor ndax bu dee bari lu muy woor dana ko dimbale ba mu mën a not bànneexam ak bakkanam ndax koor day dimbale nit ci loolu. kon tàggatu googu day tax ba mu taxoo ak jikko yu rafet yi mën a mucc itam ci jikko yu safaanu yi day tax ba mu taxoo itam ak jëf ndigal yi mën a mucc itam ci tere yi. yooyu daal yëpp day dugg ci ngëneelu koor te mooy li muy jëriñ nit ki. njariñ liit àddina la yi ma wax yu ci bari ci àddina si la waaye àllaaxira ja moom moo ci rawati. yonente bi wax na ne am na àjjana bunt boo xam ne ñi woor rek ñoo fay jaar nga xam ne kon loolu xeetu jagle la kon mooy dañoo ràññuko noonu lu ñu leen di ràññalee ëllëg ci àjjana loo xam ne koor gi ñu doon woor moo tax ñu am ràññiku googu. kon ay njëriñam ci àddina ak ay njëriñam ci àllaaxira lu bari la moo xam koor gi farata la muy weeru koor wala koor yi nga xam ne duñ farata waaye nekk li ñu tudde kooru ngàtt nga ci wolof mooy yi duñ farata rek. yooyu daal foog naa mënees na koo tàmbalee ci wax lan mooy ngëneelu koor ginnaaw bu ñu waxee mooy lan ba noppi. ci ponk yi la julli lañ njëkk farataal waaye teguñ ca lu yàgg bu yonente bi ñëwee Madina rek ba ca déwén sañu farataal koor itam kon noonu la ak farataam demee moom itam. su ko defee kon laaj boobu leer na koor ci boppam mooy lan ak ngëneel yi mu am kon nan la ko jullit bi war a waajale maanaam ak kañ lay war. muskàllaf lay war muskàllaf ku nekk muskàllaf nag li ko tënk rek mooy koo xam ne mat bu dee góor mat na góor bu dee jigéen mat na jigéen. mat góor ak mat jigéen nag mat góor mooy àgg ci mën a am doom ku ci ne ci ñoom ñaar rek bu matee lam doon mooy àgg na ci mën a am doom. mandarga yi nga xam ne bu
feeñee ci góor ñu xam ne mën naa am doom xamees na ko mandarga yi feeñ ci jigéen tam ñu xam ne mën naa am doom xamees na ko kon ku ci àgg ci mën a am doom rek nga xam ne bu dee kuy am doom la am na ñoo xam dañu doon am doom ndax leneen waaye daal àgg na ci mën a am doom kon dañ naan mat na la ca dolliku nag mooy mu ànd ak xelam kon ku boole ñaar yooyu rek mooy muskàllaf kon muskàllaf lay war ku dul muskàllaf waru ko ki nga xam ne ñàkk nekk muskàllaf nag ay atam moo tee mu nekk muskàllaf kooku moom bëgg nañ ñu koy tàmmal di ko ci teel a tàggat ndax koor it taxu ko yomb ci ku ci tàggatuwut jéemu ko benn yoon ba nekk muskàllaf rek ñu xëy ne ko da ngaa war a woor mën naa jafe ci moom moo tax yonent bi digle woon ne nañ ci tàggat xale yi ci lu baax lépp rek woo jullee gu war ak yëpp ndax leen du ci farata ci xale waaye nag tàggat leen ci boobu demee ba mu nekk farata ci ñoom mu yomb ci ñoom itam dañ koy sàkku kon muskàllaf lay nekk ci moom farata moom lay war ci moom waaye ku àggu ci nekk muskàllaf ngir ay atam yu néew it danañ ko ci tàggat ndànk-ndànk boobu demee ba nekk muskàllaf mu yomb ci moom loolu mooy kon ki mu war waajal gi nag day mel ne kuy bëgg a dugg rek ci camp li ñuy wax camp d'entraînement fu muy tàggatoo ku ci waaj a dugg mooy dana waajal boppam rek ba gën a méngóog béréb booba ak jamono jooja ak lañ fay def wàllu googu lañ koy waajale kon bokk na ci lu mel ne tuub ndax day mel ne entraînement bi yëpp ci lu baax la ci jaamu yàlla te nit ki bu dugg ci jaamu yàlla baax na mu jiital tuub ak nag xam àttee ci aju ba man koo defee nañ ko war a defee yooyu moo jëpp solo daanaka yooyu rek la sax bu dee waajtaayu moom la ci des moom day agsi nag nga nekk ca waaye waajtaayu moom manees na ko waajale tuub ak nag xamlu lépp lu ci aju ci àtte luy tax ba bu wéree nga xam ne wér na lu ci dere sikkee nga xam ne sikk na bu sikkee itam la nga war a def nga xam ko waajtaay boobu foog naa ne mën nañ ko waajale koor dafa mel ne sunu mbokki ndaw kundaa yi nga xam ne dañ koy waajal ci jàpp ne su jubee dañoo war a gën a yokk seen i dépasse ak yokk jumtuwaay yi nañ gën a xam ne maanaam waajale ko ci tuub ak farlu mooy waajtaay wi ci gën léegi ban période lay war kañ lay war jullit bi maanaam koor kañ gi moom bu nekkee muskàllaf war na ko bu dee weer wi itam bu duggee la koy door a war weer wi dugg gi mooy ñu gis weer wi mbaa weeru baraxlu yi mat fanweeri fan comme weeru baraxlu bu ma matee 26 nu séentu bu nu gisee bu nu xëyee kon woor weeru koor tàmbali foofu lay ware bu fekkee seenun ko ci 29 bu matale fanweer it bu nu xëyee moom itam weeru koor jot na dañuy dugg daal di woor kon war gi ci at mi mooy weeru koor ci nit ki muy war nag kañ la koy war moom it mooy bu nekkee muskàllaf bis bi muy diggante bi muy woor itam ci biir weer wi it mooy niñ ko waxee woon léegi diggante fajar ba jant bi so su fajar jote booba jant bi so diggante boobu mooy diggante bi ñuy woor xam naa kon dañuy ñëw ci yan ndénkaan ngay dénk jullit bi nga xam ne mi ngi soobu ci weeru koor ci wàllu nan la war a gën a góorgóorloo ci ak farloom bu dee ci li ko jiitu moom bokk na ci ginnaaw dañuy bëgg nit ki buy woor mu bañ a yem rek ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ndax loolu mooy loolu taayile waaye dëgg-dëgg du loolu rek lañ soxla ci woor ba tax na kon nit ki ginnaaw soxlawuñ ci moom ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek leneen lañ soxla ci moom te mooy di góorgóorlu ci lu baax ak di moytu lu amul njariñ loolu tam mu teel cee jéema mu teel cee jublu daal ndax dëgg-dëgg sax jamono ju nekk loolu lañ soxla ci nit waaye weeru koor bi nag moom dañ ko ciy gën a tàggat kon bu jub see itam na njëkk a tàggat boppam moom it niñ koy gisee rek ci ñuy tàggat seen yaram mooy jëmmi
tàggat yaram gi bala moo tàmbali ñoom danañ njëkk a tàggatu li ñu wax tàngal dañ tàngulu waaw danañ tàngulu kon ki war a dugg ci koor itam mën naa tàngulu moom itam tàngulu gi itam mooy rek tàmbulee la nga xam ne bu koor gi accès dana ca gën a farlu mu tàmbali di ko yokk boobu ci accès rek yokk gi mu gën a yomb ci moom loolu foog naa ne moo ëpp solo ci bu accès wut niñ koy waajale. kon dafa mel ne kon li ëpp solo ci ndénkaan yi nga xam ne yaa ngi koy joxe mooy mbir la moo xam ne su nit su ñëwee war nga ko waajal ci fexe tàbbu jaamu yàlla bu ñëwee nga mën a jooxe yi nga xam ne mooy farata yi xam naa ci loolu bëgg nañ tamit anticiper tuuti ci nga tënkal ñu attey koor. atte yi lañ ko waxee moom ci muskal la farata la ci moom bu mu nekkee farata ba noppi nag am na luy tax mu wér am na lu ko yàq am na loolu farata la ci am na loolu sunna la ci buñ ne farata mooy loo xam ne mënut a ñàkk bu amul rek mbir mi day yàqu bu dee sunna nag mooy loo xam ne def ko lañ bëgg waaye ku ko defut itam du tax mbir mi yàqu bu dee koor li ci farata moom mooy yéene koor gi nit mooy ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ki ànd ak yéene nit ki da koo def ngir woor jublu ci woor ngir yàlla def ndigalul yàlla lim digle yéene jooju farata la ci koor ni mu ko nekk ci gépp jaamu yàlla yéene farata la ci nekk jaamu yàlla gu amul yéene rek nekkatul ak jaamu yàlla jëf la gu nit ki jëf nii rek waaye du ak jaamu yàlla bu dee koor bu dee daa ñàkk a lekk ñàkk naan tànnut ak yéene kon wóorut naka noonu li bu doon kiy julli muy def lépp ku ko doon def te yéenewu ci dara itam julliwut kon yéene jooju mooy li ci njëkk te nekk farata jeneen farata ji rek mooy bàyyi lépp lu yàq koor ci yàq koor nag yi ci gën a fés mooy rek lekk ak naan ak ànd bu góor ak jigéen di ànd diggante góor ak jigéen yooyu ñooy yi yàq koor yoo xam nit ñi da ko war a moytu kon moytu gi kon farata la ànd boole ko ak yéene ñaar yooyu rek ñooy faratay koor bu dee nag sunna yi mooy yi nga xam ne bëgg nañ nit ki di ko def waaye bu ko defu itam du yàq kooram moom it dañ ciy tudd rek xadd te yeexe ko mooy bàyyi ba fajar jege mu door a xadd loolu ci sunna yi la bokk teel a dog itam ci sunna yi la bokk mooy bu jant bi sooyee rek mu bañ a nekk lu di négaat dara door a dog waaye saa bu sooyee ba nga xam ne sona rek mu daal di teel a dog mu sunna yi la bokk la leen ñetteel mooy di moytu nag wax ak def loo xam ne ab safaan la ndax yooyu du yàq koor waaye nag dana wàññi tuyaaba ji nit ki mën a amee ci kooram yooyu bu ko seetloo mooy nga xam ne ñooy sunnay koor. mu mel ne ki su koor jubee da ngay gis mbokk yu bari ci ñi nga xam ne dañoo ragal koor dañuy daal di tàmbali di indi ay wéradi kon léegi gan wéradi la nit ki di wéradi ba tax koor du ko war waaw. dëgg la mooy ni ñu waxee ne muskaalaf la koor di war moom lay war waaye nag am na ngànt yooyu bu ko amee sañ naa bañ a woor léeg-léeg sax du sañ a woor léeg-léeg ngànt am na ngànt yooyu day tax du sañ a woor bu wooroon sax du baax bàkkaar sax lay doon am na ngànt yoo xam ne dana ko may mu bañ a woor waaye bu ngànt la teggi ko mu fay ngànt yi nga xam ne moom ku mu dab du sañ a woor loolu moom jigéen rek la aju ci jigéen mooy jigéen ju toll ci gis mbaax jigéen biir mi gis mbaax sañu ta woor bu wooree koor ga du baax te bàkkaar lay doon ci moom saa bu jàllee nag ba mu laab dana fay la mu warutoon tam war koo woor bu fekkoon ne nit ki itam dafa àgg ci wéradi foofu bu wooree bakkanam xaj na ci loolu ñu koy wax nag mooy ñu seen xam-xam jëm ca loola nga xam ne seen xam-xam àgg na ci mën koo xam man a xam ne kii
bu naree xëy fajar ba timis lekkul naanul bakkanam xaj na ci bu àggee foofu te ña ko wax doon ñu am xam-xam ca lool te doon ñu maandu kooku sëñu ta woor moom it bu ko defoon bàkkaar lay def bu demee noonu bu nag mu woor kon la mu def bàkkaar lay doon doonte bu risqué ba woor it ba jàll def na bàkkaar waaye du tey koor gi wér na moom du tey koor gi dina wér waaye def na bàkkaar ndax wër te dugal boppam ci loo xam ne ak lor lañ ci gën a séntu ñi am na ñoo xam ne nag ñoom mën nañoo bañ a woor rek bu jàllee ñu fay lu mel ne ku wéradi goo xam ne àggut foofa àggut ci bakkanam xaj waaye wéradi na wéradi goog bu wooree dañ naan koor gi dana yokk wéradi gi wala dana tax mu yeex a wér wala sax koor gi ci bopp mën naa sabab ak wéradi nga xam ne wéradi wut waaye bu wooroon koor gi mën na koo sababal ak wéradi wala wéradi na te bu wooroon koor gi dana tax wéradi googu yeex a wér wala koor gi dana tax wéradi googu yokk ñooñu ñëpp ku ci ne sañ naa bañ a woor waaye nag bu jàllee ba ngànt la dañ day fay koo xam dafa àgg ci néew doole ngir ak mage néew doole goo xam na ne jeex na moom du dellu ginnaaw moom ngànt loo xam du jeex moom du jeexati ngànt lu mel noonu kum dab itam moom yàllaa ko teggil koor moo ko tegoon ba mu amee kàttan bi mu amatul kàttan moo ko teggil kooku moom ko lañ ko teggil ndax dafa am ngànt lu sax ndax ki am ngànt li teggil nañ ko diir bi muy am ngànt li bu ngànt li dañee mu fay ku ngàntam du dañ nag kon mooy teggil nañ ko rek benn yoon moom mu jeex lu mel ne koo xam ne ak mageem moo tax ba attanatu ko moom ko naroon def. mbokki jigéen yi comme ñi nga xam ne bu juree dañuy lay nàmpal ñi ëmb ñaar ñooñu ñan la ci lislaam togg ñu bàyyi ko. waaw ñoom ñaar ñëpp itam nag sañ nañoo bañ a woor kii tollu diggante ak kii nàmpal bu fekkee ki tollu diggante mbaa muy nàmpal bu wooree kooram mën na koo lor moom walla mu lor doom ci booba sañ naa bañ a woor bu fekkee mën na ko rek la ñuy wax waaye bu wóorul ne da koy lor moom walla mu wóor ne day lor doom ji moom lor ju tar mu daal sañu ta woor ndax booba moom it bu dee loru boppam la tàbbal na boppam ci lu koy lor bu dee lor keneen moo rawati kenn du def luy lor keneen moom te tay ko waaye bu fekkee nag lor la waaye xanaa àggut nag ci benn dayo bi boobaa ba tey nag dañ naan sañ naa bañ a woor bu koor gi jàllee bu ngànt la dañee ñu fay moo xam nàmpal la doon def moo xam dafa toll nag diggante. macha allah sëriñ Cheikhouna laaj yi tontu bi leer na lool xam naa waxtu wi dafa mel ne jot na kon dañ lay jëbal kàddu gi rek yan kàddu ngay tëjee. waaw tëj gi dafa naa ni ñu tàmbalee woon rek ñaan rek yàlla àggale na ci ak jàmm defar nu ak jàppandal tam bañ defe ko ni mu ko bëggee jotale nu itam ci yiw wuñ ci digg wépp ak rek xanaa nit ñi di gën a bàyyi xel rek ci lépp lu ñuy bëgg a def nu fexe ba xam la ci aju lépp ba xam nañ koy defee ba bu yàqoo ñu xam nañ koy defare bu dee luñ maa defar la bu dee luñ mënta defar tam ñu xam ne yàqu na la ca lam laaj daal ñu def ko sëñ bi loolu la diglee nit ki day jàng xam mbaa mu laaj day jàng xam mbaa muy laaj balaa def dara waaye du dugg ci mbir te xamut la ca aju. surtout waxat xarama rabbuna alal mukallafi fi'lan bi xayri ilmi hukmi sar la Sëñ Tuubaa kon lii rek la ci émission Gàggantiku jublu ngir fas yéene ñëw ci borom xam-xam yi laaj leen ay tomb yoo xam ne ay question yoo xam ne nit ki dana ci mën a jariñu kon dafa mel ne ki nga xam ne dem na ci GMT TV rek jël téléphone am mën a seetaan émission Gàggantiku bii rek lay taayee ko koor dana ko jariñ lool. kon Serigne Cheikhouna ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm ñaan suñu borom mu tawfeexal sa xam-xam kon mbokk yi mi ngi noonu seen émission Gàggantiku tey ñu ngi woon fii ci Al Azhar
doon dalal Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud leen di jox daje beneen yoon incha allah di sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci wàllu xarala gi Serigne Abdou Khadir Bousso ak ñi mu àndal di sant mboolem ñiy seetaan GMT TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu